قديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر Assalamualaikum warahmatullah maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen ziar bu baax a baax di leen wax kontaan nañ ci yéen bu baax a baax ndax gis nañ ni yéen a ngi suivre Étoile TV Sénégal ba fi nga xam ne mooy Touba ci quartier bi ñu naan Poulailler ñu ngi ni Kër Baye Dame comme ni ñu ko daan defee chaque année noonu lañ koy defee ren incha allah rabbi après ci kanam tuuti dañuy dugg ci waañ bi buñ fa duggee tamit dinañ duggaat ci yeneen waañ buñ fa duggee tamit dinañ dem ci borom sareet yi dem fépp foo xam ne maanaam digg nañ leen ko rek incha allah rabbi dinañ fa dem waaye balaa loolu dañuy jox suñu bàjjan suñu yaay mi nga xam ni moom chaque année bu ñu ñëwee incha allahu rabbi dañ koy fi fekk te loolu la ñuy ñaan yàlla mu continuer incha allahu rabbi yaay booy ñu lay nuyu. waaw Assane maa ngi delloo ziar di leen nuyu bu baax di wax auzu billaahi mina seytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim ni ñu commencé nii yàlla na ko yeggale alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nañ fi yàgg teew at bu nekk bu ñëwee rek yàlla na dàq ba ca des ci yàlla bu kenn di manqué yàlla na borom kër gi yàlla may ko jàmm ñu ñaanal maire Jekk ak papay Baye Dame Baye Ibra Fall di leen ñaanal ñu gudd fan ca wér di ñaanal nag Dame Fall borom kër gi waaw borom màggal gi moom la ñuy ñaanal yàlla may ko wér may ko gudd fan yokk ay xéewalam ba at bu nekk lépp lu mu yéene rek yàlla na gis lu raw jotam ci bis bi donc ñun fii yàgg nañ fee màggal si xam naa buñ fi deful 12 ans itam li ko manqué bariwul donc kon ñun bu fi toppsee ba tey ñoo ngi moom fii ci kër gi kon dañuy ñaan yàlla ñu may wér ak kàttan gu ñu mën di ñëwee di fi fekk ñëpp di kontaan nag macha allah hôtesse yaa ngi nii macha allah Mbaye Diagne demul fële rek macha allah jëndal mètre juróom fukk daf ñu jëndal hôtesse yu baax ñu ñëw suñu ñaw yu rafet jël suñuy oto ñëw màggal si macha allah ñu ngi koy ñaanal at bu nekk yàlla na ko yàgg def di nuyu waa kër gi ñëpp képp ko fi taxaw rek boo limee da ngay juum di nuyu aaw buuru këram Ousseynou Dia di ci teg Adja Mbub sama sang bu ñaawul bële nga xam ne gardiak mbataar si dégg dël lañ kii mooy sëtu Boy Gueye Siré Gueye moom moo décoré lii moo indi ci kër gi moo décoré lii ginnaaw yàlla moo tax may ñëw fee lañ may woo ba léegi nii waaye sama sang bi mënuma ko bàyyi dem fenn kon yàlla naa ko fi yàgg a fekk di ko fekk borom këram di fi fekk waa kër gi ñëpp di ñaanal ñëpp rek bàyyiwuma kenn parce que boo limee da ngay juum di nuyu Mamour mi nga xam ne moo jiite bagage yi Ibra Fall Baye Fall bi ak ñoom Assane jóge Tiwaawoon kenn desul macha allah man nuyu naa ñëpp ñaanal ñëpp rek taxawaay bi rafet na yàlla dof ñëpp yàgg fee ñëw kenn bañ a manqué ci barke Maam Borom Tuubaa barke sëñ Saaliwu barke sëñ Fàllu lépp lu fi waay ñaan yàlla na ko yàlla nangu. dafa mel ni da ngaa kontaan dafa mel ni da ngaa bëgg da ngaa kontaan waaw dama bëgg par rapport ak yeneen année yi waaw tey damaa gën a bëgg année bu nekk damay gën a bëgg tey nag da cee raw parce que borom kër gi nekk fii kii booba tey bëtam ak xelam mi ngi ci ñun bàyyiwuñu benn yoon heure bu ne mi ngi woo du ñu laaj macha allah comme dañ koy ñaanal dañuy kontaan fii kenn du fi ñëw di mer dañuy bégee sëñ Saaliw borom mbég bi sëñ Moutakha mooy na ñëpp bégee kon macha allah ñu dañuy kontaan rek di bég rek di bëgg saa su nekk affaire yi gën a neex gën a baax macha allah ayca gars yi yéen a ko gisandoo mu ngi noonu nee nañ leen tey lépp loo xam ne maam mu ngeen soxla biir Touba rek dañ leen koy indil ba mu leer nañ fii nga xam ne mooy Kër Baye Dame nee naa la mbëtte moo fi am kontaante moo fi am jàmm moo fi am kaf fo ree bu fi nekkee ak bu fi nekkul yëpp gars yi dañuy wane li nga xam ne maanaam mooy seen gëm-gëm wane li nga xam ne maanaam mooy seen bëgg-bëgg acca maa ngi lay ziar Baye Fall siyaar nañ Baye Fall Baye yaa ngi am jàmm ñu sant yàlla bu baax tur bi nan la Mamour Gningue ñu gis ni Baye Dame ñëw fi ren ñu jël organisation bi yëpp teg sa loxo jël li nga xam ne maanaam moom la war a def ci màggal bi yëpp teg sa loxo ñu gis ni tey jii wane nga ko ba mu jeex tàkk lépp loo xam ne Baye Dame daan na ko def ci màggal bi mën naa ne yaa ngi def lu ko ëpp bu ko waral
waaw sant yàlla alhamdulilah. alhamdulilahi rabil alamin. sant naa yàlla bu baax. ci oyofal gi ma baaraam oyofal. maanaam jëf ji muy jëf ci biir kër gi. ndax it wax dëgg neex yàlla. wax ci sax man mënuma ko actuellement. vraiment parce que sama xol dafa xaw a fees. te it bëgguma yàq image yi quoi. mais vraiment man duma ci dara. parce que man mënuma lii. li tax mënuma lii mooy tey jii bu ma ko bëggoon di ko def man kenn. mënuma fay teg benn plate. lu fi am rek maanaam ñëpp a ci bokk. ñëpp ko bokk jëf. kenn toogul. kenn xuloowul. kenn xeexul. kenn werantewul. loolu moo ñu may lu am lii. parce que tey bu fekkoon dafa am koy teg toog ni ko teggil kële ni ko fii laa koy teg mun ko teggil yaakaar naa ne ni ñu ko teggee nii du mën a demee nii kon yàlla na yàlla gën a tàppe xol yi man loolu rek laay ñaan bu ñu boolee sunuy xol tàppe ko xool ci ki nga xamante ne nii tey jii luñ fi jëf xeet na ko muy Baye Dame Fall ñu koy ñaanal nag li jiitu ci moom mooy yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko yàlla lafal cat ay mébétam yàlla na ci àggale lu baree bari donte mébét kenn du ko jeexal waaye lépp lu mu ci bëgg a réaliser rek yàlla na ko fekke ba tëla ca barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax bu baax a baax a baax parce que tey jii kat mënoon nañ ni Mamour wax dëgg yàlla yow yaa jiite te man damay wax ni man jiitewu ma parce que tax jiitewu ma mooy man damaa jël yëpp jiital leen topp ci seen ginnaaw man maa mujjee ginnaaw li tax ma mujjee ginnaaw nag mooy damay bañ kenn tardé kon na ñëpp bokk àndandoo rek ñu ko commencé nii ci bisimilahi rahmaani rahim ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin damaa bëgg ba war fee wàcce kaamil pour ñu am bokk ko ñun ñëpp yàlla defal nu ci sutura defal nu ci xéewal ngeen gën a góorgóorlu nag bu baax a baax gën a boole xol yi bu xol yi àndee rek lu nu song dañ koy daan parce que lii dara daaxu ko macha allah kon nag damaa bëggoon ñu gàttal kii ñu jéem a jublu nag ci def ci biir yi ñu sant fay ak seen yaa ma gën a xam affaire yooyu waaw surtout loolu alhamdulilahi rabbil alamin sant na yàlla bu baax aca gars yi gis ngeen noonu lañ koy dundee chaque année te it noonu lay amee tamit chaque année di kontaan ci ñoom di bëgg ci ñoom bu baax a baax a baax a baax comme ni mu ko waxee rek nee na dafa bëgg ba mu ngi woo ñi nga xam ni maanaam ñooy daara yi pour ñu wàccee fi kaamil kon nee naa la mbégte mënta weesu loolu te lépp ci màggal gi la te màggal gi moo ko waral waaw comme ni ñu ko waxee jot nañoo tàggatoo ba pare waaye kii yàlla dafa dogal mu doon suñu fans bëgg ñu lool macha allah yaatal ñu tamit fi nga xam ne maanaam mooy ci dal bi waaw di xool ba xam ni ngi lekk di xool ba xam ni ngi naan moom it dañ koy bàyyi rek ñu sànni si tuuti kàddu daal di waxtaan ak gars yi waaw maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di sant yàlla di julli ci Seydina Mouhamed di wax ne man sama bàjjen su xësee wax man amatuma lu may wax Mamour tamit bu waxee wax ji close na kontaan nañ daal taxawaay bi rafet na macha allah boo gisee table ñu ni nemee nii kenn waxul ne li nga ma jëndal lii wala lële waali sañse nañ ko mu rafet macha allah daal affaire daal nañ ñaan yàlla na yàlla yokk yi ba déwén ñu def ay cotonnaat ak ay ñoom pir xaak yeneen ak yeneen ak yeneen man wàllu sañse bi rek xale yaa ngi fi kontaan naa bu baax ndax gis nañu ko bëgg sañse tamit gis nañ ko man yooyu rek ci laay dox waaye nag moo ngi noonu yaa ma gën a xam waaw kontaan nañ bu baax ci waa Étoile TV waaw kenn du yéen kenn du yéen a man yéen a gën a wóor Baye Dame moom Étoile Baye Dame waaye duñ fàtte tamit suñu grand bu baax boobu di Cheikh Mbacke moom it di ko sant bu baax di ko gërëm sëñ Mbacke Fall moom mi nga xam ni nee naa la loxoom jugul ci màggal gi donte ni Baye Dame lépp Baye Dame la waaye tamit moom loxoom jugul ci màggal gi di ko sant di ko gërëm di ko nuyu di ko bëggee lu bëree bëri qadimahu hajibun bihi li jadamun anin nafar haditu anil mawla wa an khayri khalqi عليه السلام من لو أكتب السفر